أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa yu baax yi ci jotaay bi Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadil moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ñoo ngi koy jaar ci moom di ziyaar mbokkam yu baax yi ci jotaay bi yëpp di ndokkeel bu baax sëñ Saliou ak sëñ Mor waxtaan wu am solo yi nga xam ne sëñ Njaay def na ko ak sëñ Mor tàmbali woon ko sëñ Saliou moom moo am ndigalul ca ku baax ka ci mu soññee tey jii ba tax na soññee boobu lañ doon xaar di ko taataan ngir fas yéene koo jëfee ak fas yéene def suñu kem kattan ci li nga xam ne moom la ciy dénkaane xasida yii nag moom ni mu ko waxee rek xasida buntu mucc la boo xam ne sëriñ bi nu ko faggul mu bokk ci li nga xam ne day defar doomu aadama di defar murit bi di ko raxas di dindi ci moom mboolem sikk yi di tàbbal ci moom mboolem melo yu baax yi ak yu rafet yi sëriñ bi wax ne wa bi qasaidiya yahtadil murid ne murid bi ci xasida yi day jubbanti day gindi day jubbanti doomu aadama murid bi rawatina bi koy jàng ba tax na képp ku takkook moom rek diir su gàtt da nga gis soppiku gu rëy ci sa dund ci gën a bëgg lu baax gën caa jëm gën a sib lépp loo xam ne lu ab safaan la képp koo xam ni am na dog bu wér ci xasida yi di ko jàng te yàlla rek tax te saxal ko diir bu gàtt mu gis soppiku gu rëy ci xolam ak ci jëmmam ak ci meloom ak ci doxinam ndax sëriñ bi suñu borom da ko defal xaas tawfiix ju rëy ci jubbanti doomu aadama wali qaada taxsiisan bihi nafsu tahtadi suñu borom da ko ci defal jagle gu rëy ci jubbanti doomu aadama moom loolee nag mu am mbóot moo xam ne da ko def ci biir xasida yi ba tax na képp koo xam ne taxu nga ak ñoom di ko jàng te yàlla rekk tax di ko sellal boole ko teggin yim laaj diir bu gàtt mu am lu rëy lu mu def ci sa xol ak soppiku gu rëy gum indi ci saw doxin ak say melo ak sa jëmm ba tax na li ci mat a def rek mooy di ko jàng te yàlla tax te di ko sellal te di ko boole teggin yim laaj te moytu adduna ndax adduna defut ak Sëñ Tuubaa nen Sëñ Tuubaa lépp lu adduna ma sa dugg rek day génn ci loolee ba tax na nattukaayu murit moom leer na mooy sëñ bi dina wax ne murit bi nay moytoo mëq suuf ne mëq suuf day jur feebar wéradi te wéradi mooy jur faatu ne suuf si mooy adduna ak waa adduna daana wax it ne sunu borom dafa ma adduna dama doon dàq di ma dàq bu mujj sunu borom ne ma taxawal bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yépp daana wax ni képp ku bëgg agsi fi man da ngay jéggi adduna moom yi adduna mooy miir bi gaw sëriñ bi wër ko nga xam ne lu ne mën nga koo am ci sëriñ bi ci boo sante aw santam wala ngay jàng xasidaam yi wala ngay waxtaan ci moom waaye adduna soosee bokkut ak Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa mooy ki am solo ba tax na aajana kenn ku ne ci noonu di càmbar boppam Sëñ Tuubaa am na loo xam ne daa giñ ci yàlla wax ne mooy jihaadul akbar hada la amriyal jihaadul akbaru maanaam jihaadu nafs kooku daa bokk ci doxinu ab taalibe faw ngay jàmmalloog sa bopp li jëgul ci yow nga xam ko te nangu ko te jéem a dox ci soppi ko loolu nag la koy soppi amub dog bu wér ci xasida yi da cee bokk te di ko jàng te yàlla rek a tax
di ci sakku ngërëmul yàlla ak di ci dàkk mbégum sëriñ bi lépp loo xam ne nag sëriñ bi diggee na ko ci mbóoti xasida gi moom dana la fekk si bu soobee yàlla loolu jërul sax nga koy fas ndax sëñ bi moom li ci mat a fas lépp fas na ko ci te xasida yi ay xaraf ñoom la yu dajaloo xaraf yooyu nag bu ci ne xaraf bu ci ne rek daa am mbóotu boppam xustu munan tuudau daka alxarfa wajal xurufiya bihi xayra zuruuf man ay ndab la yu fees dell yoo xam ne saa yoo koy jàng rek am na jëflante bu muy jëflante ak sa xol ak sa ruux loo xam ne yow doo ko yëg da ngay dox tuuti rek nga yëg ne am na jeexit ju rëy ju mbay ci yow kon tawféex ju rëy la moom xasida yi tawféex ju rëy rëy la mag ñi daa nañ am léeg-léeg lu xew sëñ bi defu xasida gis na am na jamono yoo xam ni xam nga xeeti sibru yi dafa bari sëñ bi def xasida goo xam ni mooy yaa rabbi bil mustafa al muxtaari bil mudarin xam nga dafa xam ne da ngeen ko jël hadil abyaat shifaan min kulli daa in muy saafara jàngoro yëpp maa ngi koy nettali rek ne man fekk naa mag ñoo xam ne buñ mësa am ku sibru ci kër gi la ñuy def mooy bindal ko jox ko mu naan te fasaase di daal di wér xam nga loolu tawféex la lu mel ne chahru ramadana sirri mu wax ne mughniyatan an kulli dawain bi shifaiha wa mughniyatan an kulli duain wa an kulli ma yutlabu bismillahi al azam te yooyu moo fees xasida yi lu ci ne am na jagley boppam am na jëfi boppam yoo xam ni moom xasida gi da koy jëf ndax xasida gi bu ci ne am na liggéey bu muy liggéey ci kaw suuf zintu makatiba taduuru wala rasida kulla muaadin xam kooku daa am liggéey bu muy liggéey day fuglu mboolem ñu noonu yàlla ak tadu bayna al arsi wal kursi yi tamxul may na kon xasida yi moom liggéeyub Sëñ Tuubaa la mbootum Sëñ Tuubaa la secret Sëñ Tuubaa la itam doxub Sëñ Tuubaa la woon itam ba tax na mat naa waggar mat naa fonk waaye kii jëflanteek moom it ajana teggin yu rëy mu làmboo ko bu ci bëggee jariñu ndax lu ci ne daa am aw yoon xëy na maa ngi guddal sax sëñ Njaay waaye li sëñ Njaay wax sëñ Njaay moom la sëñ bi waxoon mu def mu déjà soññee moo tax mu këyitam yi moom daa waroon wax lépp ba mu jeex sëñ Njaay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf Mbàkke kon ñu ñaanal ko kon xaarim li ma fàtte woon rek mooy lu sëñ Sërif Lo waxoon loo xam ne sëñ Alxaaji Mbàkke moo ma ko wax nee na sëñ Sërif Lo dafa wax ne sëñ mu mag bi nee na lim bind muy jëmmi xasidaam yi képp koo xam ne jàng nga ci lu man ñetti junniy bayit ci bés jant boobee benn nitu yàlla mun laa dolli dara sa digg ak sa borom ñetti junniy bayit par bis ñetti junniy bayit ku ko jàng ci mbindum Sëñ Tuubaa ci bis boobu nee na benn nitub yàlla mënu laa dolli sa digg ak sa borom dara kon xasida yi jàngalu na lu mat a jàng la beneen bi ci tegee sëñ Xaadim waa Jaalibatu yëpp nañ xam ne liggéey bii Jaalibatu Maraaxib bu sëñ Hamza gële moo doonoon ab taal bu yànj bay bërëx mu yëkkati ca matt mu ñëw jafal fii incha allah dana daj kapp adduna incha allahu taala yàlla nañ ko fekkee tatal jërë ngeen ji